الحمد للحق المبين من كونه لي يبين bismillahi rahmaani rahim mbokk yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ñu dellusiwaat ci seen yóbbalu bis bi niñ leen ko baaxoo defal ci bis bu nekk ci waxtu wi gën ci ànd ak seen mbokk Abdoul Ahad Diop Serigne Daara mbokk yi tey la gaawu mooy samedi tombeek fanweeri fan ci weeru tamxarit ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom-ñaar ci gàddaay gi yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam dëppoog itam ñaar fukki fan ak juróom benn ci weeru tubaab ci mois de juillet atum 2025 kon tey jii di gaaw mooy fanweeri fan ci weeru tamxarit ndax weer wi séntu nañu ko démb waaye gisuñu ko kon dañuy mottali fanweer kon tey mooy fanweeri fan ci weeru tamxarit incha allah fanweeri fan nag bokkul ci lim yi fat lim bu rafet la dajeel gaawub tey bi itam mooy gaaw bi mujj ci weeru tamxarit kon gaawub tey bi rafet na ci watu ku ci sa karaw sëq mën nga cee watu incha allah bu dee suba ak jàmm mbokk yi mi ngi war a dajeek dibéer nag mooy dimanche war a tombeek benn fan ci weeru safar kon suba ak jàmm ci dimanche ji mooy benn fanu safar incha allah benn fan itam bokkul ci lim yi fàtt lim bu rafet la waaye bisub dimanche bi am na luñ ci wattandiku muy tàggoo ci tukki mbaa watu ci loolu dimanche moo ko jagoo du terek araamal waaye terek wattandiku la waaye suba ak jàmm itam ci benn fanu dimanche bi baaxoo nañ cee bind sóoratu mulki muy gàllaaj gu am solo lool ci benn fanu dimanche nag ci la ñu koy bind gàllaaj la goo xam ne daal mag ñi wax nañ ni doy na gàllaaj muy tabaarak nga bind ko ba mu jeex ci benn fanu dimanche def ko ndomba wala téere takk wala nga def ko saafara naan ci njaboot gi naan ci incha allah gàllaaj gu baax a baax a baax la gannaaw loolu mbokk yi ñu ñëw ci seen yóbbalu bis bi mbokk yi bu ngeen gisee tabla bi ñu daan yónnee ñu soppi ko rek ngeen war a xam ni waxtaan wi soppeeku na kon tey jii ci gaaw bi di fanweeri fan ci weeru tamxarit mooy sunu première yóbbal ci seen yóbbali màggal yi leen di defal ci atum 2025 ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom-ñaar ci gàddaay yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam kon tey mooy suñu première yóbbal ci yóbbali màggal yi niñ leen ko junje woon rek incha allah fas nañu yéene bu ñu ko tàmbalee tey ji daañu dem ba màggal baa ñu koy romb incha allah ndax danañ leen njëkk a wax jullit bi wala taalibe bi naka la war a waajale màggal gi wàccaayu màggal danañ leen ci ñëwal buñ ci jógee itam daan leen ñëw wax leen lenn ci jaar-jaari Serigne Touba Xaadim Rasul danañ leen wax kan mooy Serigne Touba Xaadim Rasul fi mu bokk ci aw askan ci ndey ci baay muy askan yu sell waaye wax leen itam fi mu jaar ci am njàng ginnaaw bi mu dellusiwaatee ci maamam wala ci waajuram Maam Mor Anta Soli ba yore daara ji ginnaaw bi mu jógee Mbakke Kajoor ñëw sancaat dëkkub maamam bii di Mbakke Bawol la fa xew dañ leen ko wax ginnaaw bi mu jógee Mbakke Bawol gi nga xam ni moom la Maam Maaram sancan sëriñ bi ñëw yee salaat ko waaye ginnaaw bi mu fi jóge waatee sanc dëkku boppam bi mu njëkk a sanc ci kaw suuf muy Daaru Salaam danañ leen wax la fa xew waaye sëriñ bi jógee ti Daaru Salaam randutu tuuti ci peggu bi muy fii ci Touba ñëw sanc fi dëkk bu tedd bi tudde ko Touba loolu itam sanc Touba mu mel ne am na ay histoire yu bari yu ci xew des na leen ko wax waaye bi sëriñ bi sancee Touba ab diir jóge fi dem fii ñuy wax Daaru Xuddoos moom la defan bibliothèque am fa la daan bindeeka yu bare bari daan wéetal boroomam foofa sax mu mel ni fa la ko yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam fekk waqante ak moom la muy waqante ak moom
ni ko nag li nga bëgg nag doo ko mën a amee fii ci sa dëkk bi faw rek nga génn dëkk bi ndax dëkk bi day da nga cee ñaan suñu borom aaral la ko sàmmal la ko te loola suñu borom nangul na la ko kon nag dara lu la fi lore lu la fekk kon li nga bëgg am faw rek boo ko bëggee faw nga génn dëkk bi ci la sëriñ bi nag génn nag dem Mbàkke Baari Jolof ba mu àggee Mbàkke Baari Jolof itam am na lu fa xew des na leen ko wax waaye foofa itam sëriñ bi mu mel ni yàggu fa juróomi weer wala ñeenti weer rek la fa def moom itam noonu yi tàmbale koo jaxaseeg tubaab bi di ko xatal ak di ko bundu xatal ak di ko rambaaje ak tubaab bi ba tubaab bi kombuke ko sëriñ bi yabal fa maam Thierno la fa xew des na leen ko wax ba ni sëriñ bi jógee Mbàkke Baari Jolof ci le 10 août dëkk jaar ci ay dëkk dëkkaan jaar fu ñuy wax jeewal jaar kokki Jóob jaar belal Jóob ba ni mu àggee Louga la xew Louga des na leen ko wax ba ni mu àggee Ndar biro gouverneur la fa xew des na leen ko wax kon loolu yëpp mu mel ne des na leen toppal yoonu tukki bi daal incha allah fi sëriñ bi jaar ba ni mu àggee Ndakaaru ca néeg boobee ñu ko dugalan la fa xew des na leen ko nettali ba ni sëriñ bi ñu embarqué ko mu dugg ci bato bi war a départ nag sëriñ bi moom xamul fu mu jëm waaye tubaab bi xam nañ fi ñu ko jëmee mooy Gabon waaye moom laajtewul fan ngeen ma jëmee déedéet kon loolu itam mu mel ni des na leen ko wax incha allah la xew ci biir bato ba wala ca biir gaal ga dafa xew ay histoire yu bari xew na fa ba ni sëriñ bi àggee Gabon ak fi mu jaar escale fi muy fu mel ni Conakry rek Karambassa ya fa xew des na leen ko wax ba ni sëriñ bi àggee Gabon incha allah la fa xew béréb yu fasantikoo yi nga xam ne tubaab yi yóbbu nañ ko fa fu ñu ko yóbbu rek ba nit ñi tàmbale ko miin di ko teral ak toppatoo tubaab yi jàllale ko feneen foo xam ne nit ñi xamuñu ko miinuñu ko noonu lañ ko doon def ba ni nga xamee ni nag seen pexe jeex na ci sëriñ Tuubaa te li ñu bëgg amuñu ko te sëriñ bi am na li mu bëgg nag seen pexe jeex nag ñu ni dañu koy delloo siwaat ci réew mi ñibbisik sëriñ bi dees na leen toppal ñibbisi sëriñ bi fi mu jaar ñëpp fépp bi mu wàccee Dakar ñu indi ko Ndar ga ñu ko jële woon téye ko fa ay fan mu jóge fa jaar ci ay dëkk dëkkaan fu mel ni Sanna ak Sanosi ak yeneen dëkk yu bare bari Mbàkke Kajoor ba ni mu agsee Daaru Salaam kër maam Cheikh Anta ba ni mu dellu si waatee Touba loolu mu mel ni ay point la yoo xam ni benn ba su nekk rek incha allah fas nañ ci yéene taxaw andil ci ak leeral mbokk yi ba ñu xam ko ndax mu mel ni mbokk yi xam lu aju ci tukkib Sëriñ Tuubaa bi nga xam ne tukki woon na ko ci géej jullit bi xam ko taalibe bi xam ko dana ko yokk lu bare bokk na ci li mu lay dolli yow mi nga xam ne xam nga jaar-jaari Sëriñ Tuubaa fi sëriñ bi jaar fépp ci tukkeem bii ba dellusiwaat nga xam ko dana la dolli ak gëm yàlla dana dolli gëm yàlla dana tax sa gëm yàlla gën a dëgër waaye dana la dolli ak cofeel ci Sëriñ Tuubaa dana tax nga gën a am cofeel ci sëriñ bi dana tax nga gën a bëgg Sëriñ Tuubaa dana tax itam nga gën a am aw fit dana la yokk aw fit yow mi xam jaar-jaari sëriñ bi fi sëriñ bi jaar dem ba dellu siwaat yow nga xam ko mbokk yi dana la dolli jom dana la dolli ngor dana la dolli aw fit dana la dolli am xel kon xam ko lu am solo la te it histoire boo xam ne mbokk yi jaar na ba jàll muy histoire l'islam bu jaar ba jàll yow mi am xel tey jëfandikoo sa xel bu ñu la ko nettalee war naa am loo ci jàngate histoire bu ñëw ba jàll rek ñu nettali la ko war naa am loo ci jàngate kon lii moo waral ñu di leen nettali jaar-jaari Sëriñ Tuubaa ngir ñu mën a am lu nu ci jàngat yaakaar naa bu ñu demee ba yóbbali màggali jeex ku ko teewlu ak sa xel yaakaar naa ni da nga ci jàngate lu bare bari ni ma ko waxee woon léegi rek xam lu aju ci jaar-jaari Sëriñ Tuubaa dalal dolli nga gën a am ci sëriñ bi cofeel nga gën a bëgg Sëriñ Tuubaa waaye nga gën a gëm yàlla loolu mbokk yi lu am solo la pour nit ki xam ko dana ko yokk jom yokk ko fit yokk ko ngor
fi sëriñ bi jaar ba dellu si waat te xat demut ñu nettali la ko ba lépp leer ci sa bopp dana la dolli lu bare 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 dana la dolli lu bare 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 kon mu mel ni incha allah fas nañ yéene daal ci gëstu yi nga xam ni def nañ ko ci jële ko ci ay téere yu wér a wér a wér waaye jële ko ci ay mag yu wér a wér a wér itam yoo xam ne dañoo fekke woon jamono yu sëriñ bi lii ñu nett li ñu ko lii ñu gëstoo ko ci ay téere kon li ñuy wax lu wér a wér la incha allah ndax histoire kat boo koy nett li te fekke woo histoire ba war naa am foo sukkandiku waaw war naa am foo sukkandiku kon am nañu fu ñu sukkandiku lu bu wér a wér ba li ñuy nett li ci sëriñ bi lu wér lay doon du doon waxi daanukat lii jële nañ ko ci ay téere lii jële nañ ko ci mag ñoo xam ni fekke woon nañ jamono sëriñ bi daan leen digal ñuy def daan leen sant kon lu ñu wax ci sëriñ bi rek lu wér a wér la du lu ñu sos déedéet du suñu waxi bopp déedéet du waxi daanukat lu wér la loo xam ne dañu ko gëstu ci ay téere li ci des ñu gëstu ko ci mag ñoo xam ne dañoo fekke woon jamonoy sëriñ bi ndax ni ma ko waxee woon histoire ku koy nettali te fekke woo histoire ba war naa am foo sukkandiku waaye nag bul tëb rek di wax déedéet loolu ñu koy bàyyi xel kon mbokk yi ni ma leen ko junjee woon rek ci waxtaan wi muy ni ñu war a waajale màggal taalibe bi naka la war a waajale màggal moo xam yow mi nga xam ne yaa ngi biir Touba moo xam yow mi nga xam ne yaa ngi ci gox-goxaan yi ci biir réew mi wala bitim réew waaye foo mën a nekk rek war faa bàyyi ko ñëw Touba am na melokaan woo war a mel rawatina nag ñun ñii dëkkee Touba ñu nuy fekk si ñoo war a gën a doon exemple ñoo war a gën a joxe melokaan wu rafet kon ni ñuy waajale màggal mbokk yi la ci jiitu mooy waajal ko ci xol yi fexe ba sellal xol yi yaatal sab xol rafetal sa jëmm kon nañu ko waajal ci jëmm yi doog ko waajal ci dëkkuwaay yi doog ko waajal ci mbedd yi waaye li jiitu daal mooy waajal ko ci xol yi kenn ku ne raxas sab xol ba mu set wicc daray kiñaan du ci nekk daray soxol du ci nekk laay birante yaatal sab xol ab xol bu yaatoo rek lépp yaatu xol bu yaatoo lépp yaatu dara du xat waaye xol bu xatee lépp xat kon waajal màggal li ci jiitu mbokk yi mooy yaatal sab xol ba mu yaatu sellal sab xol ba mu sell defar sa jëmm ba mu baax ba kenn du la dégg nga wax kàddu goo wërta wax kenn du la gis nga jëf loo wërta jëf ak foo mën a jóge nag nga xam ne dëkk ba nga jëm de muy Touba dëkkub diine la dëkkub lislaam la dëkkub alxuraan la dëkkub xam-xam la dëkkub sunna la dëkkub nitug yàlla la nga xam na nga fay demee yow mi fi nekkit nga xam ni nga fiy nekke yow mi fi nekk xamal ni nga fiy nekke yow mi dem xamal na nga fay demee xamal ni yëmut ak yeneen dëkk ya nga daan dem xamal ni bis bii nga ñëw muy bisu màggal ak Touba bisub sant yàlla la du bisub po du bisub caaxaan du bisub puuka réew waaye bisub sant yàlla la borom dey suñu borom daf koo defal xéewal goo xam ne wax na ne lottu na ci sant woo moo tax mu ne képp koo xam ne sama mbég sa mbéga bis bu dellu si waatee na ngeen ma ci sant la yàlla kon sëriñ bi ak cant la woote sant yàlla la woote woo ci jullit yépp nag fu ab jullit mën a nekk rek sëriñ bi woona la ci nga ñëw sant la ko yàlla kon kuy wuysi rek nga xam la ngay wuysi waaye sëriñ bi woote wuti caaxaan woote wut puuko réew woote wut dara lu sant yàlla la woote nee na lu waay am man ko mu tàmbalee ci gëléem ba ci ganaar bu ko kenn xeeb bu ko kenn yéem nañ ko ci defal bu ñu amoon lu ëpp loolu sax nañ ko ci defal ndax sunu defaru day ci la nekk muy bis bii nga xam ne 18 safar kon loolu ñu bàyyi ko xel mbokk yi
kon mbokk yi ñu teg sunu baaraam foofu ba suba jàmm incha allah balaa wakaal bi gën a gudd bu subaa nag incha allah danañu dellusiwaat ci wàccaayu màggal nu ko taalibe bi war a waaje ñu jóge ci nag soog a ñëw nag wax leen kan mooy Serigne Touba Xaadim Rasul ak ba ñu ko amagul nu waa réew mi melan ak nu réew mi melan bi Serigne bi ñëwee fan la yóbbu waa réew mi ci lim leen jële ak ci lim leen yóbbu loolu incha allah dañ ci ñëw suba jàmm kon ñu wàcce kàddu gi foofu ba suba jàmm incha allah tey daal mooy sunu première yóbbal ci seen yóbbali màggal yi incha allah wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu jërë ngeen jëf معصما مبصرا بشكر أو لحمي